sunu soxna yépp di nuyu Sénégal ak sénégalais yi waaye di nuyu waa kuréel gi nga xamante ni ñooy ànd xeex Ousmane Sonko te defu leen dara. ñu leen di ndokkeel bu baax di leen jéggulu nag ndax. yónnee nañ ma ay menaces yónnee ma ay xas ni waa solution dañ ma war a dàq ndax yaakaar gi Sénégal gépp amoon ci man 14 régions yi 5 continents yi nekk samay mbagg ñoom ñëpp ñu àndandoo seeg man. nee nañ gis nañ reportage boo xam ne def naa ko boo xam ne xaaruñu ko woon ci man kon nañ ma dàq. ma leen di wax massa bu baax di wax ne tëyu ma woon la ma def maa ngi leen di jégalu bu baax waa kuréel googu yi di ànd ak Ousmane Sonko te defu leen dara waaw li ma def noonu tëyu ma ko waaw ku la ko def loo yéen a ma ko def loo yéen a ma wax demal reportage déet ñun la dañ la demal waaye waxuñu la boo demee nga nekk fa naan Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ngi nii ci bunt bi waaw waaw tëyu ma ko woon yow neewoo Sonko àjjina vert bi ba nuyu la waaw léegi nag loolu moo leen nga ne ko gars yi ñu ngi lay nuyu waaw ma ne ko demal ak jàmm dikk ak jàmm jàmm la nga am yaa fi ne waaw léegi nag loolu waa ànd xam loolu du journaliste waaw xam nga nag lii ma tax journaliste si war a xoolaat seen métier bi yàlla xam na ana nan la nit di yoree micro dem naan demal ak jàmm dikk ak jàmm yaa fi ne bi ne journaliste kat ba Sonko romb bi dama ñaa ko yow lañ fi dese yaay suñu yaakaar ma ne du man dong nee naa leen Ousmane Sonko bi mu ne tël journaliste yëpp a plongé ñii seen i fil gars yi nee nañ ñooñu caméraman yi caméraman yi ñoom dong man ñama fa gis ñëpp ñii seen i fil dagg ñii seen i daal dagg ñëpp daw dem wër ko man ma dem ba àgg si moom ne ko Sonko ñu ngi lay siyaare mu wàcc weer ñu ngi lay delloo siyaare ñu waxtaan mu ne ma ne ko demal si jàmm dikk si jàmm yaa fi nekk loolu nag ba ma koy wax te yu ma ko la tax kuréel gii di ànd xeex Sonko ni ma yow ñu amoon yaakaar suñu yaakaar nga bëgg a tas bu seen yaakaar tas maa fi ne mais Ousmane da di ni képp ku jàkkaarloog moom wala nga diglu ko wala nga dégg ko mën na laa convaincre nekk tar d'accord voilà ay jë mi ngi noonu kon Baye Assane Mesre ngi noonu kon alaaji jaay ngeen ci boutique ba pare jógee nga fa la waaw boutique bi moom mi ngi ne nag bitigu solution bu ñu xëyee 8h dinañ fi nekk ba 16h boo wootee jotoo bàyyil audio buñ la moom nekkatoo fi ba 16h moom waaw demal 8h ba 16h waaw ñun ñoo ngi fi 8h ba 16h boo wootee jotoo bàyyil audio Aïssat na la tontu 78 426 66 77 ni leen ko sony bi waxee ku ngeen gis mu yor ko di dox jàpp leen ko ay nax xoojuñu jëmbuñu naanañu te nag du diwlin du ndox ku ngeen gis mu yor ko di dox jàppee leen ko ay nax kon mi ngi noonu waaw ñun yoruñu am ndox fii si Sénégal amaatagut feneen fii si Sénégal raison yeeg yëpp xam naa hélas na si ma sa dikk waaye amaguñ ko d'accord mi ngi noonu site bi mi ngi fi si ay émissions yu am solo maanaam télé bi waaw incha allahu rabbi émission yi am solo ñu ngi sunu kanam ñi nga xam ne ñu ngi woot yëpp bëgg ay émission incha allahu rabbi ñu ngi si programme yi ak son yi bu incha allah programme bi dana gën a dikk yéen ñëpp ngeen gën cee gis seen bopp comme ni ngeen ko si gisee nii di leen wax abonné leen bu baax daal te xam ne li si kanam mooy dàq incha allah d'accord Séri Taw nee na ma xam naa li bëgg a wax mooy bàyyil Assane ndax day seetu waaw moo tax ma bàyyi ko wax dëgg yàlla ndax weekend bi naru moo a dem mais pour bëgg ko mu am intimité mu gën a happy moo tax ma ni mes bàyyi ko même weekend bee di ñëw neen mes ba ma fi bee di ñëw bee di ñëw dama naan mes bàyyi leen waaw non Assane nag ñaari weekend day ëpp non man un mois la ba pare kër ga il faut ñu def ay caméra de surveillance non man un mois laa waaw kër ga dañu fay def caméra de surveillance fii nga koy def ak kër ga wuti fa dara saal ba du am ak kii ba óol ba ak yooyu foofu fépp mënut a am ndax ab dàqe fu ne lay ay jinax dàq xanaa amu leen nekk garaaw lu ngeen dàq ay nuyu sama yaay bu baax a baax nuyu si code nuyu njaboot gi ñëpp nag nuyu waa Touba gépp ñu leen di siyaare Mour Assane bi wax di dee leen ko teg waaye li bétti wax dee leen ko teg nee na ab dàq fu ne lay jógee ay jë mi ngi noonu kon mbokk yi li ñu fas yéene waxtaane rek muy gan